sallallahu alayhi wa sallam la ëpp solo mooy jàngale ca. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy dafa jàngale ba génn àdduna. Sëriñ Babacar Sy dafa jàngale ba génn àdduna. Mame Alaaji Mansour dafa jàngale ba génn àdduna. Alaaji Abdou noonu, Alaaji Habib noonu. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji sama turandoo Cheikh Ahmed Tijani kenn waxatu ko. kon tabarakallahu kontaan nañu ci Abdou Aziz li mu wax yëngal na xol yi waaye rek bu ñu dee laal itam ñu laalal ñu tuuti rek ndax ndox bu dee bax soo ci sottiwaatee ndox rek dafay daldi ñàkk doole. waaw muy noonu. jërëjëf Abdou Aziz yow moom soppe nga xarit nga macha allah. ajjuma dafa am solo ci jullit rawatina ci ab tiijaan. ajjuma dafa bëri ngëneel. wax naa leen ci lañu bind aljanna, ci la yàlla bind safara, ci la yàlla bind suñu mam aadam, ci la ko dugal aljana, ci la ko wàccee ci kaw suuf. ajjuma ci la yonent bi njëkk a ganee àdduna ci biiru yaayam sayyidatuna Amina. Alaaji Malik ne layla al arubati xalla durru fi rajabin thumma al munaadi yunaadi musmi al fahimi. kon su ngeen gàmmoo ci guddi àjjuma wàccu leen gàmmu gàmmu ngeen ci bis bi ëpp doole ci bis yi. moo tax sëriñ bi wax ne dafa ala dawme wax na dëgg. àjjuma ci la àdduna di tukki. moo tax amul benn aarif billahi ku xam yàlla te du bu àjjuma jotee tiit nga. looloo tax wahabit boobu ñuy wax docteur Ahmed Lo ki bind taqdisul ashxaas di dal mag ñi ci ak coxoram mënoon na wax ne yéen sama mbokki ibaadu rahmaan dee leen dundal tàkkusaanu àjjuma ndax salafu saalih daan nañ ko dundal wante nag ñu ngi gërëm Cheikhuna Tijaani ndax sunna boobu tariqaam rek a koy dundal wante mu wax teggi ko tabaarakallahu. loolu du dañu ko wax ngir xas kenn mais dañoo bëgg amaana ilmiya nit ki di ko am ndax itam ay jullit leen ni ñun seen lépp bonul ndax itam danañu dund sunna boo xam ne da nga cay kontaan wante itam ñun buñ leen reconnaître seen njekk nen ñuy reconnaître suñuy njekki kilifa. Cheikhuna Tijaani yonent bi moo ko fonkuloo bisu àjjuma jox ko ci xadratul juma muy benn ponk ci ponk tariqa bi ndax tariqa bi ñetti ponk la: werd, wadifa, xadratul juma. juma dafa am solo ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñett a ngi ci na ngeen ko bàyyi xel. na ngeen ciy sangu di ci tuuro parfum di teel a dem juma. dafa am cause, dafa am sabab lu waral sangu bi, lu waral tuuro parfum bi. parce que mooy benn bis bi ci semaine boo xamante ni malaul aala ay délégation malaaka ñuy jóge ci kaw di ziyaar si waa suuf te ñoom bëgguñu xet gu naqari. kon waroo dem ci jumaa di yóbbaale ñaq, waroo dem ci jumaa di yóbbaale gémmiñ gu xeeñ. moo tax ñuy bëgg ngay soccu, bëgg ngay gëtu, seet parfum yi gën a cher nga tuuroo ko ci bisu àjjuma. lu tax? ndax bis la boo xam ne da nga ciy am ay gani malaaka rawatina yow ñuy dem juma. moo tax ñuy bëgg nga ciy sangu, loolu tax ñu bëgg nga ciy tuuro parfum. mais lan moo tax ñu ne bëgg nañu nga teel a dem ci jumaa ji? parce que sharia wala l'islam lu mu la wax rek boo ko gëstoo am na sabab. li tax ñu ne la na nga teel a dem jumaa, yonent bi dafa wax ne
gan yooyu di malaaka yi bu ñu jógee ci kaw dañuy teel a ñëw ci jumaa ji ci premier waxtu suñu ñëwee dañu yor seeni bic ak seeni feuille ñi njëkk a ñëw dañ leen di bindalu yoolu ku saraxe géléem mooy ñi ñëw ci premier waxtu. ñi ñëw ci ñaareelu waxtu dañ leen di bindal yoolu ku saraxe nag ñi ñëw ci njëlbeenu waxtu dañ leen di bindal yoolu ku saraxe kuy mu duuf xarum tabaski moo xam ne soo ko doon jaay dañ naan la borom réew mi rekk ko fi mën a jënd yool boobu leen lay bindal ku ko saraxe ñi ñëw ci ñeenteelu waxtu dañ leen di bindal yoolu ku saraxe ganaar ñi ñëw ci juróomeeli waxtu dañ leen di bindal yoolu ku saraxe nen mbokk yi xool leen daraja yi ni ñu wutee ki saraxe géléem ki saraxe nag kuy mu rëy ki saraxe kuyum xar mu rëy ak ki saraxe ganaar ak ki saraxe nen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki saraxe nen bu leen ko xeebal nenam boobu ndax am na ku mu tane mooy ki nga xam ne yéex naa ñëw ci jumaa ji ba ilimaan jiitu ko fa kooku du am dara ñu ne ko lu tax mu ne malaaka yi daañuy bind ay tiyaaba di bind ay tiyaaba di bind ay tiyaaba ba ña ñuy mujjee bindal mooy ñiy am yoolu nen waaye bu imaam xasee ñëw malaaka yi dañuy ormal ilimaan ba dañuy lem seeni dossier toog di déglu xutba bi mbokk yi xam-xam am na solo ba buñ ko dee waxtaanee soo dee wax ne boo dee doo wax sa soxla tellement que ni mu amee soxla ni mu amee solo su ko defee as-saabiquuna as-saabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun kon na ngeen fexe ba bis ni ki tey ñetti sunna yi nga xam ne yonent bi daan na ko def di ko digal saxaaba yi ngeen fonk ko di sangum sunna di parfumé wu ba pare di teel a dem juma moo tax ñu ne juma ca tàkkusaan ga la àdduna di tukki àdduna buy tukki nag moom la ñu tuddee inna yawmal fasli kaana miqaata inna yawmal fasli kaana miqaata yàlla dafa ubbee suratu amma ci xabaar bu yéeme amma yatasaaluun an an-naba'i al-azim mais li yàlla di annoncé ci an-naba'u al-azim moo di inna yawmal fasli kaana miqaata Ibu Saaxo de daan na wax ne su ma dee waxtaan bu leen séddale ñu ne ko lu tax mu ne ki ñu jot a jox kooku xañ nañ ma ko déglootuma ki ñu jox ba noppi nee na déglootuma ki ñu joxagul yootoo tax ñàkk naa ko nee na ki nga xam ne nag mu ngi toog di xaar di déglu furuuxu ki nga xam ne moom la ñu jox nee na moo tax déglootuma ki nga xam ne mu ngi yootu teew lóoru ko ndax dana am wala déet kooku talatuma mu ne kon nag séddale day yàq waxtaanam inna yawmal fasli kaana miqaata yàlla nee na bis bi may tàqatle bis la boo xam ne bis la bu ñu date te dana ñëw mbokk yi ñetti bis a ngi nii yoo xam ne bu ci nekk yàlla daf ko wutal dat mooy sa bisu juddu yawma infisaalika min batni ummik
dafay dellu ci inna yawmal fasli kaana miqaata. kenn ku ne ci ñun am na bis bu mu judd moo tax nga am carte d'identité. yawmal fasli kaana miqaata, na ngeen xam ne ni ngeen juddoo noonu ngeen di deeyee. lidu lil mawti wa bunu lil xaraabi. kon nag bisa ngi ci sa kanam ci ngay tàqalikook àdduna, mooy yawma infisaalika min ad-dunya. bi ci topp mooy bis bi nga xam ne ci ngay tàqalikoo ak bàmmeel, war a taxaw ci ëttu yàlla mu àtte la. yàlla nee na ñetti bis yi na nga leen bàyyi xel. benn bi nag dafa mel ni dañu ko xaw a woyofal rek, diw juddu na, diw juddu na, mu mel ni juddu moom c'est normal, ñu xëy rek ngénte. yàlla ne déedéet, liir bi maa ko wutaloon bis bu muy juddu ca azal, moo tax bi bis bi ñëwee juddu na. noonu laa ko wutalee bis bi muy dee, kon na ko bàyyi xel. inna yawmal fasli kaana miqaata. bis a ngi ñëw da nga tàqalikook àdduna dugg ci biir bàmmeel. tëraayu bàmmeel yàgg na, waaye li muy yàgg-yàgg yàlla nee na inna yawmal fasli kaana miqaata. da ngeen xëy génn ci bàmmeel yi, na ngeen bàyyi xel bis boobu. mu ne ndax àdduna li muy yàgg-yàgg dana xëy ñi woon ci bàmmeel yépp génn. iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha wa qaala al insanu ma laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha. borom bi subhanahu wa taala ne bisa ngi ñëw ni leen seen ndey yi matoo ba ngeen juddu, noonu la leen suuf di matoo ba ngeen juddu, ndax suuf mooy ndey ji gën a mag. mbokk yi, suuf mooy yaay. yàlla ne minha xalaqnaakum, muy aadam. aadama ci suuf leen ko bindee. kon suuf mooy ndey. moo tax nit bu génnee àdduna bañ koy denc ci bàmmeel, dañu bëgg bàmmeel bi ñu jal ko ba mu mel ni biiru jigéen ju ëmb. mooy sunna. bàmmeel kenn du ko maasale. bàmmeel dañ koy jal ba mu mel ni formu jigéen ju ëmb. moo tax boo demee Màkka loolu ngay fekk ci sëg ya. boo demee sëgu Màkka yi di ko xool yépp formu biiru jigéen ju ëmb la. lu tax? ndax suufa ñu ëmb pour yippi ëmbam. kañ? yàlla nee na inna yawmal fasli kaana miqaata. bis bi suuf di sippi ëmbam nag ci la kenn ku ne di xam nag yaay kan. moom la Alaaji Maalik wax ne coow li bari na, waaye sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. mu ngi ko dàkk ci inna yawmal fasli kaana miqaata. Alaaji Maalik nee na fii dara leeru fi. nee na àdduna ay coowi kese la. Sëriñ Cheikh nee na ñiy dund ñëpp ay dof lañu. nee na ñi ci bàmmeel yi rekk a yeewu, mais kuy dund yaa ngi nelaw. moo tax ku ne sañ a wax ne sama sëriñ yàlla la ba pare am jàmm. waaye ku ko waxoon, ña ko waxoon dugg ci biir bàmmeel xam ne lam leen jural. inna yawmal fasli kaana miqaata. bàmmeel nag dana xëy sippi ëmbam. saa bu sippee ëmbam ñun ñëpp ay cheikh la ñuy doon. déggu leen ma de. xam nga lu ñu yonent bi gënee mooy moom dafa masta ànd ak kenn sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi xam nga lim ñu gënee mooy yàlla daf ko masta boole kenn. mooy ki njëkk a wax balee ba yàlla ne alastu bi rabbikum. baleem jooju baatam ba àndu ko kenn. ba mu nangulee yàlla nag la jël cër yépp. moom la yàlla njëkk a bind. ndax ba yàlla dee yàlla wéet ca wéetam nga di wax ak boppam di wuyu boppam
nga xam ne booba huwa la tudd ba mu demee ba nam ma wéttaliku ci la bind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la tuddee Allahu moo tax boo nee qul waxal huwa moom yàlla ba mu wéetee ba mu wéttalikoo ci bind Seydina Muhammad ci la tudd Allah wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu bi mu soppee yonent bi ba war a nam ma amal leneen mu ne ko lu may amal sa jëmma tax ci la tudd ahad moo tax huwa ba mu wéetee moom dong allahu ba mu nekkee Seydina Muhammad ahad ba mu bindee ci barki Seydina Muhammad kon yonent bi masta ànd ak kenn bi ko yàlla di bind moom dong la ba yàlla laajee moom dong moo njëkk a wuyu maa ngi ñëw de xatta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi aadama wàccee ci kaw suuf leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ku ko yàlla jaarale alaaji Malik wax nañu ko da ngeen ko fàtte ci siisa la ko yàlla jaarale wa xayru siisin mu ngoog àndut ak kenn tabarakallah daf maa xajar rek léeg-léeg mu bëgg koo jox mu ne ma demal tuuti tabaarakallaahu aha xam nga dañu wax ne bu ñu àggee ci suufu saahira suuf sa dafay ñuul maanaam dafay lëndëm mais suuf sa dafa weex tàll te rafet ndax kenn musu fa mooy yàlla foofu nag nit ñi kenn ku ne la nga doon jaamu yàlla moo fay nekk lamp ba lay leeralal ñi dekkiwaale seen téere jëf ci seen côté ndeyjoor dañuy am leer ci wàllu googu ñi daan jàpp daan julli dañuy am leer ci seeni jë ak seeni tànk ak seeni loxo su ko defee ñoom du ñu am problème ndax ëndaale nañ leer goo xam ne ñu ngi ko jëlee àdduna foofu nag naafiq yi dañuy daldi ñëw di sësu ci ñi am leer pour am ci ñoom leer malaaka yi di leen dàq ñu bañ ñu doxale ay baaraas ci seen diggante la féete ndeyjoor ànd ak jullit ñi yépp dégg nga leer la gu ànd ak sedd ak yërmande yàlla la féeteeg yéeféer yi dafa tàng jër ñu misaal ko ci climatiseur la féeteeg néeg bi sedd na waaye la ca biti tàngoor lay génnee kon jullit ñee nekk ci biir yéeféer yi nekk ci biti mooy unzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuura fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi al-azaab yunaadunahum alam nakum maakum qaalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al-amaani hatta jaa amrullahi wa garrakum billahi al-gharuur sadaqallahu al-aziim foofu
yàlla dana fa mer mer mu masta mer ci bis boobu la koy meree dootu ko mer. amul ab yonent lu dul ba tiit nga ñéppay tiit daw dem ci suñu maam Adam ne ko xetti li ñu mu ne taluma leen maa lekkoon garab ga xaw ma maa merloo yàlla wala déet. dem leen ci noox ñu ñëw ci noox ne damaa soxor ndax damaa ñaanaloon sama xeet ne na ñépp dee. rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaara. damaa soxor est-ce que taxul yàlla mer sama coxor googu. dem leen ci Ibrahim ñu ñëw ci Ibrahim Seydina Ibrahim ne man kat fenoon naa keroog ba ma ne sama biir day metti ak ba buur ba jëlee sama jabar ñu laaj ma kii sa lan la ma ne sama sœur la. yàlla ni mu bañee fen est-ce que du maa tax yàlla mer tey. dem leen ci Moussa ñu daw dem ci Moussa ne rayoon naa nit moo taxoon ma dawee Égypte dem Madiana est-ce que du looloo tax yàlla mer ndax rey bakkan dafa bokk ci al mubiqaatu saba. dem leen ci Isa ibnu Maryam ñu ñëw ci Isa nag tudd ñu bàkkaar bu mu moomalee boppam wante wax na nit ñi ne leen nafsi nafsi sama bopp laa tal. ñu ne ko koo ñuy booleel mu ne dem leen ci sayyidul wujudi mu di Seydina Muhammad kooku rek laa yaakaar ne su ngeen demee ci moom li ngeen bëgg daa ngeen ko am. ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa sayyida waladi Adam yow sangu doomu aadama yi yaa imaam al mursalin yow mi jiite yonent yi ñi yàlla yónni ñu ngi lay ñaan nga tinuñu ci yàlla ndax meram gi tiit nañ ci ñun ñëpp. waaw ndax yonent bi daf leen gàntal déedéet ndax daf leen wax nafsi nafsi déedéet dafa leen wax ne ana saaxibuha li ngeen doon wut ci Adama moomu ko li ngeen doon wut ci Nuux moomu ko li ngeen doon wut ci Ibrahim moomu ko li ngeen doon wut ci Muusa moomu ko li ngeen doon wut ci Isa moomu ko ana laha ana laha ana laha man maa ko moom. foofa nag lanu wax ne ci leen ko gisee muy yéeg jëm ci kaw nege ci arshu rahman la jëm ba mu agsee la mu njëkk a def mooy sujoot. gis nga sujoot mbokk yi ku ko dul def doo dugal janna. yonent bi mu bëgg a bégloo yàlla dafa sujoot pour yàlla bég. xam nga lu tax du pour moom du pour Fatima du pour Ali def katu njaaxum yi ci xeetam nga xam ne safara yeey ci ñoom la bëgg a tinuñu dugal janna. mbokk yi kooku mooy Seydina Muhammad moo tax bi ko Abu Jahlin dee tere pour mu julli yàlla ne xanaa gis leen waa ja nga xamante ne yanha abdan ida salla xanaa gis leen dof bali di tere Muhammad mu sujjóot ah yàlla ne alam yaalam bi anna allaha yara xanaa xamul ne man yàlla sama bët bii bu ma ko sànnee ci àdduna kuy sujjóot rek laa bëgg a xool. alam yaalam bi anna allaha yara waxul yàlla ne kuy sujjóot melokaan wi gën a rafet ci doomu aadama mooy mu sujjóotal yàlla. kaddu gi gën a rafet ci jullit mooy mu sujjóot di ñaan yàlla. yonent bi sujjóot bàkk yàlla subuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux yàlla ne ko irfa ra'saka ya Muhammad sigil isal tuuta laajal loo laaj ma jox la ko washfa tushaffa ñaanal intervention koo ne ma baal ko danaa ko baal. moo tax ñu ne yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci càmmoñu yàlla lay toog Seydina Jibril toog ci ndeyjooru yàlla ñu ne waaw yonent bi ndeyjoor rek la bëgg lu tax muy toog ci càmmoñ ñu ne foofu la buntu safara féete day xool ku bokk ci xeetam bu la malaaka yi jiitale rek mu ne acca bàyyi leen ko sallallahu alayhi wa sallam. kooku la Alaaji Maalik wax ne yow yàlla ëllëg wajaal yàlla nga def qilaadata jiidi sama buumu loos fii asaabii man alayhi anzalta ayatin karimati yawman yafirru ashirun min ashiratihi wa ummihi wa abihi summa zawjati kooku yonent bi rek
moo ko moom. lan moo ko may nag sujjóot. mbokk yi foofu lay daanelee di leen julli ku dul julli doo dugg aljanna. maa salakakum fii saqar. waa àjjana dañoo gis waa safara lakk gi métti ñu ne leen lu ngeen doon sàggan ba dugg foofu ñu ne lam naku minal musallin daawuñu julli. sayyidatuna Aïcha nee na néegu yonent bi jàkka jee yaatu néegam xat sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp dañoo yaatal suñuy néeg xatal jàkka yi. néegam dafa xat ba sayyidatuna Aïcha nee na bu daan naafila guddi li ma wan ne fukki rakka lay naafila ak benn. man lu ma am ci guddi gi rek doy na. tabaarakallaahu ndax ñoom maag ñoom la toujours. yow nag comme da nga fay jox si rek te am nañu la sopp nga bégal seen xol ci guddi gi loolu wàññiwul dara. ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa yaatal. tabaarakallaahu Cheikh Ibrahim ñu ngi lay gërëm bu baax. Diagne Serigne Moustapha ñu ngi leen di gërëm bu baax Mbodj tabaarakallaahu sëñ Abdallah Samb ñu ngi leen di gërëm bu baax tabaarakallaahu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.